boo jàppee seytaane amatul ci yow pexe te xoolal rawdu nit a ngi joteeg soxnaam wala toll ci yenn aas dootul am doole jote ak soxnaam na mu baaxee moo ne yonent bi indi na ko bu fekkee da ngay mag tibb benn tibb doyu la dégg nga wax bi nga tibb benn tibb doyu la raxasal sa loxo te tibbaat rek nan mooy lan demal nga jàppi bul sangu demal nga jàppi da ngay jàpp sa cër yëpp dellu siwaat sa sidit yëpp dellu siwaat jëlaat beneen forme boo ñëwee ba ci lal bi nga toog jàng yàqalu yu téeméer ak fukk ak juróom benn dafay mel ni bu ñu la tëralee juróom benn fukki jigéen di nga mën a tëdd ak ñoom te kenn doo ci tële waaye topp garab yeeg sunguf si ba sidit yëpp amin yaa rabbal alamin jërëjëf kooku laa koy yamale nañ ko bàyyi ba beneen yoon ah doy na doy na yàlla ci boppam yàlla amul dara lu wuute lu mu ko faje mais gis nga sunguf dafay dem ba fatt say sirit si ndox mi war a jaar wala ngay jëli xaw ma ay aspirine nag dafay dem ba sa sirit dafay bàyyeeku dootul am njëriñ nga ni wàpp nag far benn yoon demal jàppi rek yonent bi nee na booy jàpp dellu si toog ci sa kaw lal jàng loolu ma wax léegi ak lim bi ma ci wax dafay mel ni musa koo jotee ak ndaw si tey nga ko mës a takk xool sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ba jàngale ni mu jotee ak soxnaam ngir rek nit ñi mucc waaye ñun ñu mel ni ay nag rek dóor dàqee boo jógee ci film bi mu tàngal sa yaram doo waaj doo def dara ñëw ak say laas rek jàpp ci biir kër bi